lañu fi bayiwon ñu ñuy gungé ci formation moy chef de cabinet bi Iba Sow Mariam mi ndjay mom mi doon organiser jourmaay Debbo Sow moy conseil moy coordinatrice cellule genre ministère di ci tek nak Mam Khari mom duma ko gëreum ndax Mam Khari dafa bokk ci Onifam Mam Khari formatrice internationale la mais sa yi ñu ko soxla pour suñu dëkk day baye lu muy def ñew donc li muy def ni duma ne gulet parce que ëpp na fukki at ñuy and ak mom et yamul ci li rek formation bi dafa ñew ci moment bo xamni suñu ñaari kilifa yi muy monsieur Hot di Oulimata Sarr directrice régionale Onifam di Jeynaba Wan Ndiaye mi nga xamne mo yor programme pays bi dañu tok waxtaan ne monsieur le ministre ñew waxtaan ak suñu directrice ne ko man de dama am ay jigen yu jambaré yu nek yëmbal sud dama bëggoon ngeen gungé len ci walu autonomisation économique des femmes lolu mom moy seen gis gis dafa soré ñom waxuñu formation kessé dañu bëgg jigen ñi dem ba demal seen bop ci walu économie donc lolu moy gis gis bi biñu ñëwé ñu né ñaatu groupement la ñu né am nañu 200 groupement mais 200 groupement yi taille bi da fay varier entre 25 ba 100 femmes yu nekk ci biir groupement yi xam nga koku mbolo la ñu né len ah lolu de mënuñu ko songono benn yoon nanu dem waxtaan ak jigen ni ñu xol naka lañuy def bu song ko biñu ñëwé waxtaan ak yeen li ñu gëna naw bu moy sen engagement sen téwlu sen intérêt bi ngeen am ci formation bi loolu mo ñu gëna encourager ñu né légui dañuy def démarche participative manam dañuy andando songondo dorando formation bi ngeen yombalal ñu ko bobu ba légui formé nañu 250 femmes 250 femmes yoyu liñuy wax cohorte la manam 250 femmes dañuy doon ay formatrices yo xamné ñoy dem former ñeneen donc muy dia une formation en cascade donc buñu xeb 250 femmes yoyu ndax dañ leen tann ci biir seen morom pour ñu démultiplier formation bob ñu ngi joggé ci 90 groupements sur les 200 ça veut dire que dañuy ki bi nombre bi da fay full ndax dañ ci début bi dañ ñu néwon taille groupement yi day varier entre 25 et 100 leneen li nga xamni mo ñu gëna téyé moy biñu ñëwé centre bi centre Sidi Hot dafa japp ci formation bi ndax déjà local bi boy former il faut nga am local bu baax il faut nga am restauration ndax fa ngay yend il faut nga am espace bo xamné biñ fa mëna former bu lool wéso Onifam né momit dina duggal xom indi len formatrice bu xéré wayé am ay équipement matière première mais également mutal len li nga xamné moy tax formation bi yoon ci lolou lañu doon dox moy liñ ñu ministre santone ak suñu directrice ak Jeynaba mom lañu santone biñuy joggé biñuy door té it biñu ñëwé ba tiapal ndaw gi moy deuxième session bi ndax dess na yeneen thème yo xamné war nañ ko fi duggal à part savon bi waxon nañ ni dinañ def ci fruiserie mais bëggon nañ aussi duggal céréales waye lu ci nekk rek dañuy def ndank ndank buñu kiyé ba mu dëgeul ñu jappat fenen li dess nak moy formatrice bi wax nako moy suivi bi ndax formation mom bu amul suivi bu amul évaluation dem ba jëmmi jamono nga daal di ko nat xol ndax ah lama jangone kat amna luma téy waye amna lu dess ñu daal di recycler mais il faut ñu am plan de suivi monsieur le ministre taxaw na ci jappalé ñu pour ñu am local man ko kay wax ci suba mané ko jigen ni ak goon ni jigen dafa am besoin spécifique manam dafa am ay soxla yo xamné mom rek moko yeyo donc lool motax daf ñuy jappalé ñu am local bo xamné suñu matériel bi ñu indi fi ñu jéglé ko formation yi jaglé len ko ñu mën ko jël diko sam diko saytu et puis matériel bi aussi jëri ñeneen jigen leneen li ci top moy fi ne ni dañu bëggoon itam bu loolu amé ñu gëna organiser suñu biir manam li ñuy wax structuration union bi manam ñu jël ci yeen ñen ño xam ñoy téyé ñoy doxal ñoy ki ñun duñ leen bayyi
uniforme di len baye nga xamna ministre aussi duñu baye dinañ ñu gungé ba nga xamné lolu ñu nissal yépp dinañ ci am ay résultats li formatrice bi wax amna solo attestation yu baxna contane nañu am nañ suñu produit waye nak yef yi dess na dé yoon bi dess na dé yoon bi mom da ngeen di japp rek teewu baye comme ça ñu am résultat yi nga xamné mom lañu bëgg 250 lañu tay filé 2022 ñun am au moins 1000 femmes yo xamné bénéficier nañu ci formation donc lolu la leen bëggono wax di leen jotali yobante nuyo uniforme kilifa ga ca taw ba ga tegeena ki muy jeyna ba wan jaay kéro ñëwon na tay dafa am empêchement di leen wax aussi dañuy continuer ak yeen ñu ngi xaar suñu kilifa gi orienté ñu tété ñu bañ am suñu local mëna jël matériel bi yëpp yobbu fa mam xari aussi duñ ko bayyi waaw contrat am jeexna waye nak sénégalaise la comme ñun lolu mom gis ngeen ko ci mom dafa nek nit ko xamné dafa xir limuy def daf ci def ak doole donc lolu la leen bu no gon yoon indi ma di leen gëreum di leen sante di leen jërëjëf